jërë ngeen jëf mbokk yi Sëriñ Muharram di màggalug Daaru Xuddus bi bis bi nga xam ne ci lañ jële Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul njaareem ginnaaw bi mu wuyoo borom moom indi ko fii jëbbal ko sunu borom subhaanahu wa taala mbokk yi bi la bis nag waa kër Baay Sëriñ Jaw Mansour yital Sëriñ Cheikh Jaw Mansour ñu def comme nañ ko baaxoo defee saa suñu agsee ci bis bi ngir màggal ko màggali lu mucc ayib màggal gi nag ginnaaw bi ñu xëyee ci programme bi daan nañu jàngal xuraan listixfaar salaatu ala nabi ñaanal ci Sëriñ Mansour Jaw ñaanal ci tamit Baay Sëriñ Jaw Mansour ginnaaw bi nag buñu demee ba ñaari waxtu ci bëccëg daan nañuy julli amal ay bernde buñu demee nag ba ñeenti waxtu jàpp juróomi waxtu ci ngoon amal nañu ziar biñu baaxoo defal Sëriñ Moustapha Mbacke Mahamad ci jiital Serigne Cheikh Jaw Mansour Serigne Cheikh Jaw Mansour yebal mboolem njaboot gi ñu dem ziyaara ji jëmu ji sell jooju Serigne Moustapha Mbacke Mahamad ginnaaw ba dafa jógee nag daan nañu dëgmalaat bërëb bu sell bi di kër Baay Serigne Jaw Mansour ci Daaru Xuddus fekk fi Serigne Cheikh Jaw Mansour yegg ko kàddu yi nga xam ne ki Serigne Moustapha Mbacke Mahamad yëkkati na ko jëmale ko ci moom ginnaaw bi nag daan nañu amal cérémonie officielle bu am solo waxtaan ci mbooleem fànn yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Mansour Jaw ci bërëb bu sell bi di Daaru Xuddus ci Touba ginnaaw bi nag mbooleem njaboot gi yëkkati nañu ay kàddu ngir leeral liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Mansour Jaw jaare ko ci Serigne Cheikh Jaw Mansour ci màggal gi nga xam ne moom la ñu amal tey di Sëriñ Muharram ci màggalu Daaru Xuddus kaddu yi nga xam ne kilifa yi yëkkati nañu ko ngir soññee ak ñaaxe ak doole taalibe yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñooyu ci kër gi kaddu yi nga xam ne yëkkati nañu ko ñu teewlu leen. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xamante ne ñoo ñu siifur ci réew mi ak ci bitim réew te la ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet 2024 di fukki fan ak juróom-ñeent ñaar fukki guddi ci weeru Muharram di màggalu Modou Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñi ngi fii fi ñu ko baaxoo defee ci kër Baye Serigne Jaw Mansour ànd koog suñu jëwrin suñu kilifa Serigne Cheikh Jaw Mansour fii ci Touba Daaru Xuddus mu mel ne tey la ajjuma kon mbokk yi kon door nañu liggéey bi fi nga xamante ne mooy kër Baye Serigne Jaw Mansour comme ni ñu ko baaxoo defee ngir ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew kon door nañ bis bi nga xamante ne mooy bisub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bis bi Serigne Touba doon ñaane dëkkaale ak boromam Serigne Modou Moustapha jële woon ko Jurbel andi ko fii ci Touba Mbacké mu dëkkaale fii ak boromam di bis bi nga xamante ne mooy fukki fan ak juróom-ñeent ci Muharram di guddig ñaar fukki fan mu mel ne ni ñu ko commencé nii ci suba gi noonee la ñu ko fas yéene ànd ak yéen ba suba incha allahu rabbi Serigne bi def ñaan waaye dinañ xam rek ne ñi ngi fii ci kanamu Serigne Cheikh Jaw Mansour xalifa Baye Serigne Jaw Mansour mi nga xamante ne ñoo ngi ko baaxoo màggal ci kanamam comme at yi yëpp passé di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér mboolem talibé yi ñëw nañu mu mel ne kër gi mbooloo mi fi daan teew ren nemmiku nañ mbooloo mu takkoo ci positif talibé yi ak wuy si woote bi nga xamante ne Serigne Modou Moustapha Mbacké moo ko sos fii ci Touba Mbacké di wax ne bis bi day bisu ngëneel Serigne Cheikh ne woon ku ko fanaan si fii ci Touba say bakkaar dana seen wecc na koy doog a juddu bis bii le Cheikh Mouhamadou Moustapha kam ne woon nit koo xamante ne am nga ñaari yëre jar na nga jaay benn ba fanaan si ko Touba kon ñi ngi ci bis bi ànd ko suñu jëwrin comme niñ ko baax waxee Serigne Cheikh Jaw Mansour xalifa Baye Serigne Jaw di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem rakkan danañu dem ci Serigne bi moo gën ñoo leeral soloy màggal si dem ci mboolem ku nekk ci kër Baye Serigne Jaw Mansour ci seex yi ak rakki Serigne Cheikh Jaw Mansour yi mu leeral ñu solo si nga xamante ne mooy solo si màggal gi loolu moom defe naa baaxoo nañ ko gis at mu nekk noonee lañ koy defee amaan nañ ci taxawaay boo xam ne kawe na suñu njortu ren ji incha allahu rabbi kon daal mbokk yi tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet 2024 di bisub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bisub Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen waa kër gi yéen waa daara ji yéen waa fédération yéen waa daara yëpp yéen waa organisateur man suñu xaalis joon ndongo niveau yi maa ngi leen di nuyu te den siyaare ci bis bi nga xam ne moom lañ bokk nun ñëpp muy bisu Serigne Touba bii muy bis la boo xam ne bis bu màgg la tey siyaare Cheikh Mountakha Mbacké te ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaane Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaan Serigne Cheikh Jaw suñu jëwriñ mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci wàkk Serigne Touba ak Cheikh Moustapha bis bi nag moom xam naa yéen moom sa sant rek la ñuy def ndax seen taxawaay rafet na lool ci bis bi ni ngeen ko war taxaw yéen ngeen koy taxawee bis bi nag day bis boo xam ne bis bu mat a góorgóorlu la ndax bis la boo xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi gën a màgg ci bis Sëñ Tuubaa yëpp ndax Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam moo ko ñaanal borom moo ko ñaan borom may ko mooy ijhal xayra ayaami yawma alxaaka loolu Sëñ Tuubaa waxoon ñaan borom na ko maa ngi lay ñaan nga def bis bi gën a rëy gën a màgg ci samay bis muy bis bi nga xam ne moom laa daje yow te bis bi ci la Sëñ Tuubaa daje woon ak boromam mooy guddik biig gii nu jóge ci la Sëñ Tuubaa fanaan si fii ci jumaa ji kon mooy bis bi moom mooy bis la bu màgg bu rëy boo xam ne jar na góorgóorlu ci bu baax ci màggal ko suñ kem kattan màggal gi nag mooy tax si bi sunnati rek na ma ko waxee woon fee yàquudu naa lil jannati moom gannaaw bis bi moom ku ko màggal ci sunna
nee na màggal googu ñu ko màggal ci sunna moo ni wommat ba tabbal ñu aljanna màggal ci sunna nag mooy màggal ko ci xasaayid màggal ko ci alxuraan màggal ko jaamu yàlla màggal ko istixfaar màggal ko tasbihaat màggal ko ci lépp lu baax rek moom loolu mooy taxasi moo bi sunnati boole ko di bernde loolu mooy màggal ci sunna kon gannaaw loolu nag moom sant yàlla ci war ndax yéen màggal gi yéen a ngi ci ni ko borom santaane yéen a ngi ci kon noo ngi ñaan sa borom yàggal seen taxawaay te gën leen cee dëgëral ngeen gën cee yàgg gën cee sax ba keroog nu koy jógee loolu leen di ñaanal bañ a jàdd fenn yàlla leen sëñ Tuubaa wammatal boppam ba tax na ci boppam ci barke sëñ Tuubaa Seex Mustafaa kon yéen moom ñu ngi leen sant bu baax kon nañ góorgóorlu ci màggal gi suñu kem kattan ndax màgg gi daa doon màggal goo xam ne kat màggal gu jara sonn la màggal sëñ Tuubaa kaay li nu màggal sëñ Tuubaa loolu Seex Mustafaa waxoon kaay li nu màggal sëriñ Tuubaa loolu nag moom ku la ko wax wàcc na nun noo des buñu defee noonu ba noppi rek màgg Seex Mustafaa ba nga ko wootee ba noppi neewoon na képp ku fanaan ci bis bii ku fanaan ci Tuubaa gii de wàcc nga man maa des kon nag nan fexe ba at mu jot na ni wàcc rek sëñ bi des sëñ bi moom mën na boppam mën na juuboo naag boromam juuboo naag sëñ Tuubaa kon nag nan góorgóorlu bu baax ci dimbali seen bopp dimbali seen bopp nag mooy nekk ci li sëñ bi bëgg rek te li sëñ bi tere buñ ko jege fenn loolu mooy dimbali seen bopp kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax képp koo xam ne daal ci moom di jaw ngay wuyoo ñi ngi ñaan ngir yàlla nga sax ci ak njub sax ci lu baax sax ci liggéey sëñ Tuubaa rek loolu moo xam ne mooy li ñu jëriñ tey ëllëg na ci ñëpp góorgóorlu bu baax a baax a baax yéen nag yéen waa fédération yéen waa kër gi wax dëgg yàlla ak yéen waa communication seen liggéey moom rafetlu nañ ko lool ndax képp kër gi de lépp lu xaw ci kër gi wax dëgg yàlla taxaw ngeen seen kem kattan ni ngeen ci war a taxawee bàyyi ngeen seen i yitte bàyyi seen yëpp taxaw ci ndigalu sëñ bi ba keroog ndigal di mat ngeen soog a dellu ci seen i yitte loolu nag lu am solo la sant nañ leen bëgg leen bu baax a baax ndax ay ndaw ngeen mënoon ngeen nekk ci yeneen mbir ak yeneen organisation waaye loolu def leen ko yu ngeen nekk ci gannaaw sëñ bi topp ci sëñ bi di sëñ bëgg ngeen ne ci loolu moom rek lañ xam ci yéen kon loolu leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal ngeen sax ci loolu dàkk di leen ñaanal ñun ñii itam ngeen di ñu ñaanal ndax ñaanu teel bi kat dafa baax lool ci ab sëriñ kon yéen it dee leen ñu ñaanal bu baax a baax ñu it ñu sax ci li sëñ bi bëgg rek yàgg ànd ak sëñ Cheikh Diaw di liggéey sëñ Touba rek moom leen bëgg kon nag jërë ngeen jëf loolu daal mooy li nga xam ne ci gàttal bu amul leneen looy wax looy laaj daal loolu te gàttal daal moom mooy li nga xam ne moom laa ci bëggoon a wax kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu amin jaw amin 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 ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal الله من الشيطان الرجيم إني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إخوة الإيمان والإرادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di dellu si di fésal sunu cant ci sunu borom subhanahu wa tabaraka wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Seexul Xadim di dellu si ci bisam bii nga xam ne mooy bis bi muy jee boromam ci bis bii nag ci la doon ñaane borom naa na allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaaq yow sunu borom defal bis bi gën samay bis muy bis bi may dajee ak yow te kenn ku nekk de ku am xel ku ne war ngaa ñaan yàlla sa borom subhanahu tabaraka wa taala mu def bis bi gën ci say bis muy bis bi ngay dajee ak moom nga xam ne ci ngay amee ngërëmam ci ngay amee ak texe gu mat sëkk ci ngay amee mbégte loo xam ne naqar dootu ca topp kon bis bi moom la Seexul Xadim doon ñaane bis bi nag su dikkee li ñu ci war a def mooy gën cee góorgóorlu bu baax ci njàngum alquran ak njàngum xasida salaatu ala nabi jàng xasida yi dellu si waat fàttalikuwaat jëmmi Seexul Xadim ja radiyallaahu anhu ak ni mu nekk woon ci kaw suuf ak coono yi nga xam ne moom la dajoon lépp ngir bëgg a xeetali jaam ñi kon loolu kenn ku nekk war na ko fàttaliku te jël ci sa wàll nag te xam ne Seexul Xadim ba mu jógee ngir xeetali la ngir dimbale la loolee yoon woowee mu xàll ne la yoon bii nag ki ngay jaar xàll naa ko ba mu set ngir nga war cee jaar war a xeetali ko war a mën a mucc tey ak ëllëg yoon waa ngi nii jaar ci bu ko defee yoon woowee nga daan ciy jaar ci ay ci jëfee ndigal ak moytu ay tere yoon noonu rek mooy yoon wi kenn ku ci nekk war naa xalaat loolu nee koo mën a doon loo kawe kawe lu sa mattoo rëy bis dana ñëw sag ruux rocceeku ñu jël la génne la sa néeg génne la sa kër
yóbbu la ci àll ba gas ba mu xóot ñu sol la wan la ginnaaw loolu ginnaaw xam nga ne loolu dafay ñëw ci yow war nga ko bàyyi xel lool adduna dafa yàggul te li mu yàggadi am na ay junni at nga door a ñëw te da nga fi jóge te mu amaat ay junni at te adduna bala laa bàyyi dañ laa fàtte adduna moom damay wax ne kenn ku ci nekk balaa noppi ci yow daa saw tur sax dañ koo fàtte te loolu kenn ku ci nekk mën na koo seet ci boppam kenn ku ci nekk rek munoo lim sa ñaar fukki maam dong te am ngay junniy maam kon ginnaaw munoo lim loolee xamal ne yow tam ci yow la ñëw sa maam yooyee xamoo fuñ dëkkoon xamoo fuñ leen denc xamoo seeni bagage dara de jeex na seeneen jeex na seeni tur sax raaf na dem kon nag ginnaaw foofu ngay mujjee loolu ngay bàyyi xel sa digganteeg sa borom te góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla wéetal ko ci jamono bu nekk ak waxtu bu nekk bañ koo bokkaaleeg dara xam ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla kudul moom jaar ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallama te xam ne foofu mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu mucc wi boo ko xamul nga tege ko ci yoon wi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim rëdd yoon woowee mooy yoonu sunna rek képp ku ci jaar da nga am li nga xam ne moom ngay wut tey ak ëllëg képp koo xam ne jàdd nga ko nag ay yàlla na la ndimbalal suñu borom ak yërmandeem dab rek ba delloo si wàll ji waaye day mooy yoonu mucc wi kon nag loolu ci lañ nekk ci suba ba léegi ñoo ngi fi jàng alquran ñoo ngi jàng xasida di laabirante di saafonte di fàttaliku Cheikhul Khadim bisam bi mu fi jógee woon te xam ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk da nga fi bàyyi ko ci loolu rek ci lañ nekk kon ci zikra lañ fa nekk te kat képp koo xam ne da ngaa jóg ngir di fàttaliku aw wàllu yu suñu borom borom xam-xam yi dañoo wax ne mel nga ne ku ko dundal waaw man ahyaa li way fakka annama ahyaaha waaw dafa mel ne dundalaat nga ko kon bis boobu képp koo xam ne yaa ngi koy fàttaliku loolu lu màgg la loolu sa xol dana ci dundee da nga xam ne day Sëriñ Tuubaa bi fi nekkee jaamu yàlla ak liggéey rek la fi nekke woon suñ mag ñi tamit loolu lañ ko toppe woon Cheikh Mansour Diaw ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon lépp ci jaamu yàlla lañ ko toppoon ak liggéey Cheikh Mansour Diaw da daan jaamu yàlla ko métti gu tar la daan jaamu yàlla boole ko liggéey ak jëfe ndigal ak fees de la xam-xam kon loolee noonee ñoom ñu nekkoon loola rek moom mooy dëgg kon saa mbir ma saa bu doxee di dox ba agsi ci ñun jeexital yooyee dong lañ war a jëlaat te moom lañ war a topp di nangoo jaamu yàlla te wéyee ndigal te mooy ci ay tere kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom te muy dëgg ci sa xol loolu daal moom mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu mucc wi yàlla na ko suñu borom ubbil te leeralal ñu ko te sóob ñu ci te téye ñu ci dundal ñu ci deewal ñu ci dekkal ñu ci ca wet ca ngërëmam ju màgg yooyu yàlla na ko suñu borom defal ñu ngi ñaanal taalib yi ñëpp itam kenn ku ci nekk fu mu nekk rek ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ko ay xéwal yu day sëkk yu mat sëkk yoo xam ne lépp lu mu yéene dana ko ca mën a def tey ak ëllëg jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen baal xaq ci di leen baal di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di ñaanal Serigne Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi lool ci wér ak mboolem njabootu Cheikh Mansour gépp ginnaaw loolu tamit ñu ngi soññee rek ci lii nga xam ne moom la nekk di màggal Serigne Touba te màggal gi suñ Moul Moustapha woote woon ko te suñ Moul Moustapha ba nga ko wootee tamit Serigne Touba ci ndigalu Serigne Touba la ko woote ndax Serigne Touba moo ñaanoon suñ borom subhanahu wa taala da ko defal ma bis bu gën ci samay bis muy bis bi may daje yow te bis boobu mooy bis bii nga xam ne moom lañ nekk ni di koy màggal kon nag ñu xam ne bisu Serigne Touba la te Serigne Moul Moustapha moo ko woote woon ci kaw ndigalu Serigne Touba te woote gi nga xam ne moom la ko Serigne Moul Moustapha woote woon te dafa wax ne róoy yi la soxla ñu fanaan si Touba fanaan ngi Touba tamit li ko wunti mooy dafa bëgg ñu jégal ñëpp seeni bàkkaar te képp koo xam ne fanaan nga Touba fanaane ko ni nga xam ne noonu la ko Serigne Moul Moustapha diglee da nga mel ne liir buy doog a juddu ni mu ñàkkee bàkkaar noonu ngay ñàkkee bàkkaar loolu Serigne Moul Moustapha moo ko ne jubóo na ceeg boromam kon nag loola dañ cee war a sant yàlla bu baax ginnaaw fekk nañu fi mu taseeg tamit téeméeri ati Serigne Touba yi nga xam si moom la am ci kaw suuf kon loolu tamit tawféex la muy seekal bu nga xam ne moo jàll kon ñuy dugg beneen seekal ñi ñaan seekal bi nga xam ne si moom lañ dugg tamit suñ borom defal ñu ci fan wu gudd bu ànd wér-gu-yaram ak xéewal yu bari yoo xam ne danañ ci mën a liggéeyal Serigne Touba ñi ciy soññee bu baax rek ci
fu waay man di nekk muy jàng alquran di jàng xasida di def astaghfirullah yu bari di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loo man te ñu xam ne kenn defulu kenn ku nekk sa bopp nga defal ñu mel ne koo xam ne ren ji buñ ko màggalee dootuñu ko màggalee ëllëg noonu lañ war a def buñ ko defee rek li nga xam si moom lañ ci bëgg suñ borom mën nañu koo may ñu góorgóorlu ci bu baax di sant bu baax ñëpp tamit di sant waa communication bi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp ci njiitul Serigne Ndiaga Diaw di sant Serigne Maam Góor Diaw ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fi ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen di gërëm bu baax a baax a baax tey ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu defal ñi tawfiix ca nangul ñu suñu jaamu yàlla ca nangul ñi lépp luñ ci def ci mu nangul ñu ci fulal ñu ko ca làqal ñu ko fu yàq igut ci barkab Cheikh Mansour ñi ngi ñaanaat Serigne Cheikh Diaw Mansour tamit mu yàgg fa lool ci wér ak mboolem njaboot gi ñëpp ñu ngi leen di ñaan suñu borom defal leen fan wu gudd ànd bi ak xéwal yu bari ñu yàgg koo fekke yàgg koo teewe te suñ teewe bu dikk rek te noo gën a rafet gën a neex ci darajay Cheikh Mouhamadou Moustapha wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ok jërëjëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi sant sun borom subhanahu wa taala di julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam sant Seexuna Cheikh Ahmadul Khadim di ñaan sun borom Cheikh Mouhamadul Mountakha sun borom dolli ko fa yàggal te mu wér waaye di ko ñaanal Cheikh Ahmadul Mokhtar xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamad yàlla sun borom dolli ko fa yàggal te mu wér ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp di ziar Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy sunu jëwrin di sunu buntu ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha kër Cheikh Mansour Diaw di nuyu mbooleem njabootuk Cheikh Mansour Diaw gi yëpp bàyyiwuñu kenn rawatina waa kër Baye Serigne Diaw Mansour ak fu ñu mën di nekk di rafetlu seen taxawaay bu baax ak seen pësteef ci liggéey bi nga xamante ni ne noo ngi ci tey nag di bisu màggaluk Muharram di màggaluk Seexul Xadim ñu di ko màggal fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour ànd koog mbooleem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ci taxawaay bi nga xamante ni ne moom lañ koy taxawoo di ko dundalee màggal gi te muy ni ko sëriñ bi diglee ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak salaatu ala nabi ci ndigalal Serigne Cheikh Diaw Mansour nuyu mbooleem comité organisation bi ci njiital fédération bi ak section bi ak mboolem njaboot gi yëpp rek ci seen taxawaay di leen sant bu baax yéen waa communication seen taxawaay yéen itam macha allah am na solo te Pastef bi rëy na lool ñu ci am mbégte lool di ci sant bu baax tey gërëm ci taxawaay bi incha allah di ko rafetlu bu baax a baax mu mel ne bis bi moom dafa tombeek ay ngëneel yu bëree bëri te it nag lu jafe la ci ab murit te kenn ku ci nekk war ci bàyyi xel ndax téeméeru la at yombul te ren dafa dëppoog ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee Touba ak léegi mu doon téeméeri at loolu nag ku ko yàlla dogal nga fekke ko war ngaa sant yàlla bu baax a baax waaye war ngaa soññ sa bopp ci fànn yu bëree bëri war ngaa saytu sa bopp ci fànn yu bëri segg sa bopp ci fànn yu bëri ndax la ci jiitu mooy ndigalul sëriñ Touba li Cheikh Mouhamadou Moustapha jëfe indi sëriñ bi Touba te sëriñ bi dana ko woon bu bis baa Touba la joojee nag Cheikh Mouhamadou Moustapha da ko defin woo xamante ni ne noonu la ko sëriñ bi bëggee wàññee ko woote nag ci bis bu rëy bii wax ne man de dañ maa woote naa ku wuy si wàcc nga ku wuy si wut wàccoon na ma ak yow ci biir loolu it Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu wootee dële ci lu bëree bëri loo xam ne sëriñ bi da ko waxoon ne ko waa ahlu badrin ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon bi may dem ci tukki bi ci géej gi ak mboolem fi nga xamante ni ne tubaab bi yóbbu woon nañ ma fa bu màggal gi jotee dañuy màggal siwaat te képp ku ñu jonjool sa yaram aram na sawara da nga texe képp ku fanaan ci bis bii nii la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon ne képp ku fanaan Touba fanaane dundal màggal gi dundal guddi gi boo xëyee mën ngaa yëkkati sa ñaari loxo mën a waat ne tàggoo nga ak ay bàkkaar mu mel na loolu yombul lu jafe la ku koy te doomu aadama yi ñi ci ëpp loolu la ñuy ñaan suñ borom maanaa di dund te amoy bàkkaar
ndax ku amuti bàkkaar moom mën a waat ne sa àjjana leer na. la ci topp it mooy jëfe ndigal li rek dafa neex ndax Cheikh Ahmadou Bamba nun danoo dimbali ci lu bari waaye Cheikh Ahmadou Moustapha danoo dimbali ndimbal loo xam ne ndimbali bam ñu koy dimbali booba sunu wajur wu tedd wa sunu yaakaar ja Baye Serigne Diaw Mansour ba sëriñ bi joxe ndigal li dafa toogoon ca jataay ba maanaam dafa bokkoon ca ñi nekkoon ci jamono booba wuy ji woon wooteeb Cheikh Ahmadou Moustapha nga xam ne bis bii bu masaan yegsi sëriñ bi bu masaan di màggal day dem Daaru Xuddoos màggalee foofa ca kër sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma yàlla dogal nag bis ñëw mu wax mag ñi ne leen mboolem li ngeen di wuti Daaru Xuddoos di ko fa màggale ji bu ngeen ko defee fii da ngeen ko fi am looloo waraloon nag ñu daal di am pas-pasu bu màggal ga dikkee mboolem kuy taalibe mboolem kuy soppeeku mboolem kuy wëllëre nga yendu fii ci kër gi yendu fekk sëriñ bi di ko màggal fanaan ko màggal yaakaar naa jamono jooju ak jamono ji ñu toll wuute na lool. kon nun li ñu war a gën a sant yàlla mooy war a gën a defaat suñu yitte ci mbirum sëriñ bi defaat ci sunu pësteef te xam ne kat ndimbal li nu am yombul ndax ñi war a texe ñi war a tàggoog ay bàkkaar yàlla boole ñu bokk ci ñi leen war a ganale ñi leen war a berndeel loolu ñun dañoo war a sant yàlla bu baax a baax te am ci pësteef te xam ne loolu yombul te loolu it li ñu ciy dimbali gën a dimbali mooy nii ko sëriñ bi bëggee rek ñu defee ko noonu te ñi ngi ci mooy mboolem loo xamante ni ne buñ ko defee gan ñi danañu bëgg danañ gën a sawar ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak salaatu ala nabi ñu gën cee bàyyi xel bu baax te xam ne loolu rek mooy li ñu jariñ ndax kat ku am lu yombul maanaam ku am lu jafe lu ñëpp bëgg da nga koy jox yitte te yitte dana tax nit jariñu bari na lu nit war a yitte woo war caa jariñu ñàkk yitte dana tax nam ca war a jariñoo day des lool waaye mel na ne kër gi moom jox nañ yitte ndigalu sëriñ bi jox nañ yitte jaamu yàlla jox nañ yitte mboolem jëf yi nga xamante ni ne sëriñ bi da ko soxla te loolu mooy la jëm fa suñ borom subhaanahu wa taala muy lu mat a bàyyi xel ndax def lu baax ba àdduna sosoo ba léegi képp ku koy def bay boo nga xamante ni ne sa mbir day dox ba faawoo ndax ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xare mboolem xare buñ mës a xare ba am ci ndam mboolem xare buñ mës a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola du fay te ba àddunay tukki mboolem lu ab jullit jëf seen wàll da cay génn ndax ñoo taxawal lislaam waaye nga gis ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool yàlla ñu ko suñ borom fayal mag ñi àndoon ak moom daana leen wax ne sahabatu rasool yi ñooy seen baay ci diine loolee nag kon ñun nañ jàpp ne sahabatu rasool yi ñooy suñ maam ci diine wala nun sax dañuy sañ a wax ne ñooy suñ baay ci diine ndax suñu waajur jamononte na ak sëriñ bi ay at te yaakaar naa sëriñ bi moom ku jamononte ak moom ay at do bokk nga ci sahabatu rasool ya ña nga xam ne ñoom lañ doon seen baay ci diine kon jëfandikoo ndigalu sëriñ bi moo ñuy dimbali waaye ci biir loolu suñu yaakaar ji nga xam mooy Cheikh Mansour Diaw ñu war a bàyyi xel ay mbiram ndax moom itam ren la téeméeri at ak ñeent ginnaaw bi mu làqoo ak léegi téeméeri at ak ñeent kon ba tey nun dañoo am beneen xaas bu ñu war a def ab soññ bu war a tax ñu bàyyi xel yokk suñu gëm yàlla yokk suñu jaamu yàlla yokk suñu pësteef suñu diggante ak sëriñ bi ndax Cheikh Mansour Diaw lu bàyyi ay mbiram ba léegi nii ñu di ko tudd di ko dund mooy gëm gum bëgg sëñ Touba ak gëm gum ko gëm ak doyloo gum ko doyloo ak dann gum ne dann sëriñ Touba yaakaar ko ba pare nag bëgg nit ñi texee gëm sëñ Touba mu jàppale mu di leen ci soññ ndax koo xamante ni ne laata muy ñëw la am ngërëmal yàlla bi mu dikkee jàkkaarloog sëriñ bi la am àjjana ba mu jeex tàkk ba da wax ne moom day gëm wér na ko ne ku jébbalu am àjjana moom Cheikh Mansour Diaw wax ne suñ borom damaa tànnal ñi ma war a àndal ñu may liggéeyal loola ji yombul waaye taxul woon nag mu ne yàcc na yasar woyofal jaamu yàlla danaan jaamu yàlla di dundal guddi yi di ko fanaane guddi gu jot di ko def Baye Sëñ Diaw Mansour daan ko defit di yendoo liggéeyal sëriñ bi fanaane jaamu yàlla loolu Pastef boobu nag mu ngi si njabootug sëriñ bi yëpp kon yàlla na suñ borom taxawu noo ngi sant bu baax waa communication bi nga xam ne ñoom seen liggéey rafet na lool communication Diaw Mansour laay wax ndax communication bi nga xamante ne mooy lëkkaloog fédération bi ak mboolem section bi ak mboolem daayira yi seen liggéey bi ak seen taxawaay yi ak seen posté bi nga xam ne amee ngeen ko ngir yaatal liggéey bi ba fu mbokkum taalibe nekk ci bitim réew ak Afrique mën a dund ak ñoom bis bi lii rek la sëriñ bi bëggoon te mbokk yi Baye Sëñ Diaw Mansour daana wax ne lépp a ngi fi lépp am na fi lépp mën na fee am te gis ngeen kàddu googu kàddu gu wàlliyu la
képp ku fas yéene bokk ci ñi fi def lépp da nga am lépp képp ku fas yéene bokk ci ñi nga xamante ni ne ñooy gën a yëkkati kër gi gën koo taxawal yàlla xam na ne doo ñàkk dara ndax doy na sëkk sëriñ bi nangul la sag taalibe bu wootee nga wuy si bu laajee nga joxe la nga am boole kook di ko ñaqal kon mbokk yi bu ñu yaafus bu ñu tàyyeel yéen ñii fi nekk di jël wax ji ak di ko filmer di ko photo seeni maam ak seeni baay ñoo daroon sëriñ bi ànd ak moom seeni maam a daroon Cheikh Mansour Diaw ba muy taxawal ca njaareem nga xam ne Cheikh Mansour Diaw a njëkk a defar kër sëñ Touba gi ci njaareem boobu bant jana la doon wuti ca ginnaaw Koumpentoum mu sori lool kër gi amuroon ay matériel waaye ak njàmbaareem ak mbaaxam tax na mu defar kër sëñ Touba ga ba mu ne booy yi dem naa fa mel na mag di ma wan kees ya fa ne am na ci kees yoo xam ne doomu aadama yi ñemewuñ faa dugg mu dem mu ne ma bant jana yi de sama ma ko fi sampoon te ba léegi ma nga fa te bant yooyu am na ren mën nañ ne dana téeméeri at ak nangam ci ren ji loolu yombul Baye Serigne Diaw Mansour moo njëkk a fetañal sëñ Maodo Moustapha kërug bayti gii defar fa ay wuddi fas yu rafet fetañ fa ay kees sàkket yoo xamante ni ne sàkket deux poids la yooyu yombatul sàkket ñu ko daan dagga ji mesere boobu kër gi li fi nekk ci matériel bëriwul waaye ak njàmbaar lu mu mayul nit du ko am doon jàmbaar joo xamante nii ne sëñ bi kenn rëwu ko kenn ku koy xool ku ne ci sa kanam nga koy xool kon damay faral di wax ne yéen ñi jàmbaar yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun liggéey bi ku ngeen gëstu seen biir jàpp gëm leen ne mi ngi seen gannaaw kenn nekkul seen kanam loolu moom xam nañ ko ndax li sëriñ bi bëgg noo ngi ci yàlla ñu suñ borom taxawoo kon noo ngi lay sant bu baax góor ba nga am beneen laaj. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh an groupe waa communication bi nekk kër Baye Sëñ Diaw ci daayira Tasawudu Sixaar Baye Sëñ Diaw maa ngi leen di nuyu lu bari te di leen sant bu baax tey rafetlu seen liggéey bu baax ndax lu fi xew lu ne na ngeen ko war a jottalee nit ñi da ngeen ko ni jottalee te dana rafet te dana sell gannaaw loolu nag suñu waxtaan ci màggal gi moom mooy màggal gi moom dañoo fekk suñu waajur yi di ko def Baye Sëñ Diaw mu jógewoon ndigal du tukkee ci suñu Modou Moussa ñu fas yéene ñun tam xar suñu tànk tube ba ñu koy fekkee rek ndax amuñu benn yitte lu taxaw bis bi sellal ko def ci luñ mën ak luñ mënut ba suñu borom dogal ci ñu soo koo xam waaye daal fas ñu yéene mujjee pësa bu mu réer kon nag yéen tam ngeen gone ñaa ngi leen di digal ngeen ñëpp ngeen taxaw te góorgóorlu te fas yéene bu leen mujjee pësa ba yéen tam réer fa mag ñi jaaroon démb ak bëkk démb ngeen taxaw fas yéene faa jaar te xam ne àdduna amul solo ku def lu baax da ngay dem ku def safaat ba da nga koy jóge rek kon nag yàllante kon buñ fiy jógee fekk ci lu baax lañ nekkoon jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm yàlla na sa borom barkeel seen liggéey te guddal seen fol te wéral ko te jubal leen kon moom ñaanam gu njëkk ne ko yàlla xetal ci jub rek baax na jërë ngeen jëf